Ibra Faal mu digal ko mu sañ ci këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Touba Fall noonu la xur yooyu tàmbalee dunde nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu ñi daan tarbiyewu booba matoon na fanweeri nit noonu lañu wéyee ba ci atum jay sasin te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895 liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it ci diir boobu it mooy tarbiya rek tarbiya nag ci ñaar jàngale ak liggéey jàngale ak liggéey jaamu yàlla jàngale liggéey jaamu yàlla sëriñ bi tànn sëriñ Daam Abdourahman mu jiite njàngaleem alquran mi maam Thierno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarbiyatu ruux ak doon al mushrif al am mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne boobu nag li ëpp ci lu ñu daan liggéeyee mooy bay waaye at yooyu ñeenti at yooyu yii muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam am na mu ñëwee Tuubaa mu siiw fi siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom te boobu mi ngi toll ci fanweeri at ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp wër na ko daanaka fii ci Sénégal yëpp wër na ko dem na Saloum ba dem ba Waalo Kajoor ak Bawol fépp wër na ko kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji dem naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie dem na seeti Mauritanie dajeeg lenn ci boroom xam-xam ya ak wàlliyu ya ba jële ci ñoom ay ijaasa wérdi yim yoroon nit mu jëlewaat ko ci ña ci kilifa ya ko yor foofu la jëlewaat wérdul xaadir ci baaba ci sëriñ Cheikh Sidé baaba wul Cheikh Sidé ci jëmmi boppam gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam jëfandikoo ko ay at la ko jëlewaat ci moom direct mu mel ni kon jëlug ijaasa la jël kooku mu ko jëlaat ci Cheikh Sidé jëlug lijaasa la dem na it seeti barabu Cheikh Sidil Muxtaar foofa ca Tandoox naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bu ñuy wax Maymoun tàgg na leen ci jamono boobu la woy as silsilatul xaadiriya mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima al aliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa assalaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlu lkasfi wal irfaani tuusilu salikina lirrahmani hada walamma jammat alhumumu fi kalkali wa'taadani alhumumu wa qaama iblisu alazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani بكيده الماهر كل زمن حتى يكاد يسلب الإيمان في القلب كي يحدث للحرمان فوضت أمري إلى الله البصير بكل عبد من جليل وحقير مشتكيا إليه بالتوسل بسادة الغر ذوي التسلسل عساه أن يجمعني في حزبهم يوم الجزاء منخرطا في سلكهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تسلسلا منتظما مبتدئا بشيخنا سمي غوث الزمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن نيل الهداية مع الرضوان بسيد الجم المزايا بابا من كل خير ربي لفتح بابا noonu la tàmbulee xasida googu tudd as silsilatul xaadiriya noonu la ko woyee tudd ci ñi wérdu xaadir jaar ci seen loxo mu tàmbulee ko ci baaba te mooy baabul Cheikh Sidiya noonu la leen woyee kenn par kenn
ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci ay ñaan yu am solo loolu mu woy loolu moo tax lenn ci sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ni ko waaw lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag di leen tagg it boole ci sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi dana ko sàkku ci ko xam yoon wi dana ko sàkku ci ku ko xamul waaye ba ma demee ba borom yoon wi feeñu ma te mooy njiitul diine islaam xëcc ma jëme ma ci boppam muy sonneegu sunu borom def sama diggante ak moom foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd mu des fi moom képp ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci yàlla ak bëgganteeg ñoom ci yàlla ak jariñanteeg ñoom ci yàlla waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar ñu koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant yàlla alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu allamana maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin al abraari yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki leeral ngir yi sayidina xad awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu daal ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi aw rasahu sahaba fi dalika al islaahi bil ijaba ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee wa naaba anhum fi itibaa il baari mashaayixu tasawuf al axyaari ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi walam yasaalu yataaqabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna mosuñu dañ di wuutoonte ngir defar di donnante ngir defar taaqabu fi sha'ni diinillaahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine yàlla ji xarnu ci ginnaaw xarnu bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaqin minhu jaa'ana alkitaab di yeesal ci topp ndigal yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëm yàlla walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba man mii nag mosuma dañ dëpp ma xelloo di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax kay laa yadiha umri itaaba bi xusni dannin qaadal ihtisaaba ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma womatoon xatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina til ila ba ni ma wëlbatikoo nag ci atum jay sasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musalliyan ma hamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbi anam bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg sama lépp nag wommatu jëm ci yàlla fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ain yàlla nag wommate ma ci mbindeef yëpp xëcc ma jële ma ci mbindeef yëpp jëmi ma ci moom ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana ma waqaa ama jay sasi loolu moo waral la xewoon ca atum jay sasin xew minal xuróoji ci génn gu ma génn mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi ngi fas ko yéene liggéeyal ci la yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi ñu teg ma natt yooyu ñu ma teg bi xidmati lil mustafa wal mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba
kon loolu rek ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy sóobu gum sóobu jaayante ak yonante bi ngir liggéeyal ko ci tagg julli ci moom ak cër yam war a amee ci loolu yi nag moom la sunu boroom jaar la ci mottale ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg kon sabab bu leer la am ci mbirum biir muy génn gi mu génnoon rek ci géej gi ak jaar gi mu jaar ci loxo tubaab yi sëriñ bi werdu Saasali ak werdu Tijaan yi yëpp jël na ko boo fii ci tukki yooyu ci la jële werdu seeni sëriñ yooyu jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu Saasali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu ak Tijaaniya jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi sëriñi tariixa yi ak borom xam-xam yi lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Moxtaar Kunti yi ak doomam ci tariixa xaadiriya yëpp da ko dajale naka noonu tawaalifi tariixa Chadaliya ak seeni ahzaab lu mel ni téere Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf ko dajale naka noonu dajale téere Tijaani yi ci lu mel ni Jawaahirul Maani ak Rimah ak al Jaysh ak al Bughya lépp daf ko dajale naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo lu mel ni téere bi imam Yadaali xaatimatu tasawuf bu Yadaali Ibnu Mattal te ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko lu mel ni Xóotul Quluub al Madxal ak Ihya Ulumuddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Sirriyu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yasid al Bustami ak ñi nekk ci gaa ñi nekk ci Risaalatu Xuseyriya ak Xilyatul Awliyaa ñi ñëpp ñu ci bari dafa dajale seen mbir dajale seen téere jër ko aju ca dund ko yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp mu fekk ko ci biir yooyu mu gën a dogg nag jëm ci suñu borom gën a sori mbindeef yi loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor di fanaane taxaw di naafila du noppalu ci sikkar jàng alxuraan guddi ak bëccëg benn itte képp di itam jubloom gépp di genn muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg xëccu gu tar googi nag ci la ko suñ borom tànnale boppam tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon tànnug yàlla googi ca asal moo waral mu mel na meloon ba mu juddoo rek la ko mel dañ ko bind mu doon rabbaani muy nitu yàlla xamul leneen lu leen juróom suñu borom garabu tawxiid sax ci xolam waaye nag aada lii aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab mbir yëpp dogalam yëpp daf ko jaarale ci ay sabab moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon moom lañ xamoon na ko jëkk ak roy ña la jiitu woon comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon roye Jibril naka noonu suñu borom digal ko it summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan comme topploo ko sunu maam Ibrahim kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf nga xam ne lu mu ko tànn ak lu mu mënoon a jële ci moom direct rek lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon yi ñëpp daan jaar comme ni yonent bi daan royee ci Jibril moom itam mu sóobu ci yoon woowu yi di roy jeexeeti nit ñu baax ni ko jiitoon ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën ngir yonente bi jëlee gi mu daan jële ci topp gi ñu ko topp Ibrahima mbaa jëlee gi mu daan jële ci Jibril taxut ñu gën ko boroom xam-xami tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la nga xam dafa xëccu suñu boroom xëccal ko boppam ci
soppal ko boppam xëcc ko it ba mu àgg ci yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf mu tàmbalewaat fii ñëpp daan tàmbalee ci njëlbeen gi rek doxaat ci doo ko yëgaat. moo tax sëriñ bi tàmbalee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi topp seeni ndigal loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne ay mbiram jaarale ko ci yoon bi nga xam ne ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ñi. sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid am ci martaba bu kawee it taxul mu mas a xëccoo benn boroom xam-xam maarifa lam xam mu sa xëccoo kenn ab xaalam yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ma Cheikh Ahmad Tijaani waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko fete kaw ci ñoom la jaar yéeg jëm kaw ba àgg ne yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam baaxoo doxee ak i nitam mësta woyafal topp kenn mësta woyafal topp seeni jeexit mësta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mësu cee sàggane dara luy néew ak moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a donn seeni maqaam mu mën koo téye waaye nag ba mu demee ba doon leen téye ko it nag taxawul fa ñàkk yàlla moo ko yéege mu jàll ngir daf koo waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu borom ñu ko yéegee nag fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp fiir gi mu fiir digganteem ak lépp bëgg mu féete yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boole dara moo tax mu rek lépp jaarle ko ci ay natt yoo xam ne dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon wax naa ko léegi ki ko laajoon ne ko kuy si say mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ci tontu la mu tontu woon ak ñu ndax mu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wér yi daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xàqiqoona lañ mooy ñu wér lañ ginnaaw ma dem ba am lu ma del ci na ma ko yaakaare woon demewu ni sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wér bi yëpp jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu yàlla gu set wecc ci sellal seen xol seen diggante ak seen borom dara raxu ca amuñ kañaan amuñ njëstal amuñ rëy mbooleen jaar foofu ña ci dem ba qualifié ñu ca bare dina dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ne jaruñ ci mbir moomu ñu jaar ñu bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit yàlla yu mag yee mag a mag jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yàqasatan dañ koo gis jëxran ci lu du ay nelaw Saaraani ci téeréem ba ñuy wax Lawaaqi'ul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jahran yaqadatan laa mën a naka noonu Suyuuti yu ci téeréem ba ñuy wax Tanwiirul Halak fii imkaani ru'yati nabi wal malak ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loolu dañ koy weddi ni mënta nekk indi ci ay tegtal yu bari tegtaloo xadis bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza wala yatamasalu sheytaanu bi andi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti te hadis bi mu ngi ci Sahih Bukhari yu Muslim tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci hadis ba ak yoon yañ jaar ba taxriij hadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu yeneen téere yi ko nett bi te du asaay xëy ni tax nañ ko taxriij ba lépp la génne ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yawmal xiyaama sax ba tey Suyuuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci ndax xeetam yëpp danañ ko gis yawmal xiyaama ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ña ko gis ci yam kon ñi déclaré waat ni gis nañ ko
te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal yàlla xamuñ ci ñoom lu dul ak njub xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon ñaari mbir rekk war a mën a am gëm leen mbaa nga maanu waaye ama xuus ci dër jullit rawatina wàlli yu di ca wax lu la neex loolu posen la boo xam ne ku koy def la la cay fekk mat nay bàyyi xel mat di moytu fu mu toll jamono bu ne waaw te loolu ma waxee léegi jël nañ ci mbooloo mu bare ji bari ci ahlu xaas ñu wax ne gis nañ leen ci mosam lu mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Achadali Abul Abbas al Mursi al Cheikh Abou Madiana ak ñu bare comme ñu ko limee ci la wax al Qudsiya noonu kon ci sonneeg suñu borom boobu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ab liggéeyam li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéey yonente bi it mooy taxawal sunna su yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga njëlbeen nga mujj lépp taxawal sunna su yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee ci xeeti jaamu yàlla yépp na nga taxawal ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd yonente bi di tudd ay martabaam ay manaqibam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ mës a génn cadre tawhid bu set wecc ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës koo génn comme ni mu waxee dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi diiniya tawxiidu ilaahi naasi bi sunnatil maahi munal unnaasi wax nañ sama diine mooy tawxiid ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa matxun lin nabi alayhi taslima gafur lil muslim sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi dundam bépp mu séddale ko ñaari xaaj at mi mu séddale ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonente bi des tagg yonente bi salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisaay al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy noonu la dundee moom sëriñ bi naka noonu murit yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar yàlla def barke ci yaram boobu yi mbooloo mu bare jariñu ci moom ba ña daan génn ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñu roote ñuy tarbiya di defare ñoom itam ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànk ci géeju sëriñ bi rek kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy kii ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy kii ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy kenn ku ci ne na nga tànk ci moom te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole leen du leen ci yar lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ loo xam ne duñu amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk ko fa mës a bàyyi ko rek foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin gën leen a toroxlu nit ñi dañ daan xëccoo mooy ay daraja kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom loolu moo yoon sëriñ da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak ñen waaye du caagin da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee ci nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawa rek jëm si ci moom ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay sëriñ lañu ñi ay jàngalekat lañ wet gu ne mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine doon ay borom yi cër kilifa yooyu yi nga xam nag ñooy doon borom cër yi muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi bi ñu fàqee jëm si ci sëriñ bi kon niti kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ desi wax loolu moo fàqaale ñëpp
ñu ñëw def ay mbooloo ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel fekk di dëpp daanaka doo doyal ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi yàlla ak sànni gi mu daan sànni di duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu mu gàtt gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy. wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax loolu yéem ko lool mu waxee bu noppi mu jox sëriñ Mbay Jaxate sàll bi mu waroon fas bi mu waroon ne ko joxal ma ko nekk jox naa ko sama sàll wii ngir lii muy wax ci yàlla waaye sëriñ bi ne ko nekkoon na ñëw ma jox ko sàll wu gën ci moom wii bu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ni ko li mat a def ak li matula def ak li ëpp a def ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def tomb ñaareel bi mooy li matula def tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara li matula def mooy fo ngir di la may dara di la musal ci dara li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat bu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak li nga xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab goo xam ni suñu borom a ko ci dimbale ndax lam ko ci dimbale mooy dafa xëcc ci àdduna jox ko dajale àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp nit ñëpp di banante ko ak xetam mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet amul kenn kum wéetali ko dul yàlla amul benn àndaale ba mu jàpp bu dul ci yàlla yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak ngërëmul yàlla ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ kenn ku maandu du ko mën a bañ kenn ku maandu maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett kii day soobu si ànd ak moom kii ñëw jébbalu si kii di xaymeem bu jébbalu si wut it xaymeem li mu nekk di ko rafetlu noonu la doxe ba daanaka buur yi këri buur yi ñëpp ya ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawal lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga niti nguur ga Kajoor ak Bawal dañoo ñëw jébbalu si sëriñ bi loolu tax siiw gi gën a dolliku mbooloo mi gën di yokk yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëriñ bi giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëriñ bi kilifa ya ak doomi kilifa ya loolu moom suñu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj ay taalibeem dëkk bu ne ak mécc mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaare ñoo leen topp doolu leen topp te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattable mu mel ne suñu borom dafa sose ay mbiram da ko fondee ay kilifa mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xasida yi di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam loolu nag boo amee
ñu di ko fuglu gouvernement bi di ko bàyyi xel di bàyyi xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak ku sàmmante te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna képp lañ bëgg te kuusuñ ci yoonu yàlla dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra ñoom boroom xam-xam yi di àdduna yooyu boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkk seen xam-xam ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seeni alal sori gum leen di sori ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom loolu day feeñal seeni alal naka noonu niti àdduna yi it dañ ko daal di bañ ngir léegi amut ak ñoom maslaa seeni alal bëgg murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox noonu lañ leen di woyofale ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam moom lañu bëgg sëriñ bi day metti ci ñoom naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel maslaa ak ñoom waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom ñooñu moom dañ koy bëgg méngoo ko nangu mbiram ñee it lañ koy bañe bokk na lañ koy bañe murid yi leen woyofal te woyofal seen murid yi daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañu bëgg àdduna bokk na ci lañ koy bañ murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale kenn comme doone noonu ngay woyofa ci seen xol noonu ngay woyofa ci seen bët loolu lu tax ñu bañ leen bañ ko loolu moo waral nag njàmbat yi bari xam ne bu ne lan la ñuy jóge ci jullit yi yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat ku ci dul ko sellal digganteem ak borom la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq de muy gisante te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu leen fàq jëm ci sëñ ba ngir yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëpp buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ bi ndax ba tey loolu daana am na benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bari sax di fàq ci ñoom loolu nag lu mënta ñàkk ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk dana nekk ci diggante jullit bu koy iñaane ak naafeq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réer ak bakkan buy xëccoo ak moom te it nit koo xam ni dangaa jekk ci ni fëll ci sa biiri nawle kawe leen fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay iñaane ak naafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoo ak yow sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan yàlla musal na ko ci ragal yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkan kon ñett ñee fi des muy ki koy iñaane ak naafiq bi koy bañ ak yéefal bi xeex ak ngir balaa bi suñu borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war ci ajaar mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ne képp ku suñu borom tànn da nga ci jaar muy aji iñaan ji ak ay naafiq la yéefal te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi ñu gën a topp ca ñu gën a topp te bokk na ci balaa yu tar yi fitnay soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel loolu it yàlla na tawoon na soppe lañ bëgg nañ ko lool waaye ak umpule ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool gudd ay xel
la ci des nag mooy posenu jege ñaade yi nga xam ne mbokki diine lañuy doon yooyu nit ñi nii rek nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam duñ doon ay nit yàlla ba tey ñooñu itam seen posen bi royaat bi ñëw ci moom. jullit yi sax lu bari ci seen njàmbat duñ ko mën a fésal ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine leer ci xam wàllu xam-xam leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi kon lu fi des la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne ba noppi nag ñi ko gëm it woyefal ñu dul sëñ bi woyef ci ñoom ñenn ñi bàyyi seen i mbokk bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi ànd ak lenn nag ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëñ bi ñu ngi xeex ci yoon yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax jàmbat yu bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am bu it lenn ci majso yaa ngi feeñ ñii dinañ yéeg ba ci kaw garab ñu xaw fa daanu suuf loolu benn joxit loolu yëpp nag buñ ko boolee day sabab njàmbat du mën a ñàkk. ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci tur ñu di leen wooye ay murit ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi mun ñu sooboo tax na ñu di leen wooye almuridoon ndax ñooy mbooloo ñu jëkk sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu donte ay xaadirañ fi woon di ay murit ay tijaan ak di ay murit nii ñu ko sooboo kenn da ko sooboo wutoon noonu moo tax bu dee buur yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murid jànkonte yu metti fitnaal nañ leen nangu nañ seeni alal lu ne def nañ leen ko mbir mi di gën a dolli ko rek di gën a dolli ko rek di gën a metti waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jàng jëm ci suñu waaw loolu mooy leeru dëgg ndax raq la ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jógee ci réewam ni ko waaw ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce dafa ci sàmm booba Abu Sufyaan ma nga ca boobu jébbuloogul Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk Abu Sufyaan ne ko man boobu moo ko gën a jege ci mbokk mu ko taxawal ni mu taxaw ci kanamam ña ci des mu taxaw loon ci ginnaawam ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee ci bëti ñee waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj dani ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp mu ne ko dañuy dolliku mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem mu ne ko déedéet mu ne ko loolu leeru nubbu wala leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolli waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi ñu gën a jeng jëm ci dañ ko bëgg gën a walwali jëm ci moom noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar mu ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar tuumaal leen fa tuuma yu baree bare gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñu ne ak fan lañ sosoo ñu ne ko seen sëriñ mooy Cheikh Ahmad Bamba boroom xam-xam la
jaamukatu yàlla la xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn xamuñ ci moom dara boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen ñu dem ci seen sëriñ ci dëkk ba seen sëriñ nekk te mujjug Bawal te mooy Tuuba loolu nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw mu ci waat bu ne lakk seeni kër jël seeni mbay amoon ci alal ñu nangu ko bundu xataal yu métti ñu bundu xataal bi ko ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom waaye gisul dara luñ leen war a ragale gis nañ daal dara sababul mbir mi lu weesu iñaane leen lenn buur yee leen iñaane ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seen tay bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat waaye defuñ dara lu ñu jàmbat noonu nag la gouverneur général joxe ndigal nañ bàyyi murid yi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk li fekk ràññiku wuñ ci ñàkk sàmmonteeg loi générale bi loi bi rek mbaa ñu ràññiku ci ñàkk topp seen diine islam lañ leen digal li fekk ràññiku wuñ ci loolu ñu bëgg a dëkk bu leen xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307 noonu rambaajkat yi dal ñaankat yi dal tuuti waaye jamono boobu sëriñ bi ñu ngi Tuuba ba mu leen daan digal ñoom murid yi yëpp ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci diggante moom ñoom ci wàllu bu zahir te mooy bind bataaxel ki nga xam ne mooy joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko te yëpp da leen di dajal nag di leen digal muñ di leen dëgërloo di leen yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal ndax rey nañu ñenn ñi tuur nañu seeni deret ñenn ñi nangu nañ seeni alal ñenn ñi génn nañ leen ci seeni kër te loolu duxul seen diggante ak leen ñu sàkk ba dañoo mujj am tàggu suñu borom dañ leen tàgg nañ leen fuqaraa il muhajirin alladina uxrijoo min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika hum saadiqun ni leen muñ gën ñu moo tax ñu am tàgg yàlla woowu ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooñu ñooy seeni bàyyi ci diine kon tiitaange ji ak xettal ji ko war a ci yéen te yéen moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen te yonente bi mooy seen royteef mooy suñu borom wax laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun liman kaana yarjuu llaaha wal yawmal aaxir muñ leen te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it yéen ngeen rafetal rek ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom idfa billati hiya ahsan waaw fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du hazzin aziim lu maa doon leen ko defal rafetal yéen ku ñaawal jëm ci yéen ngeen rafetal jëm ci moom loolu mën naa tax ñi leen bañ soppi ko doon ay soppi te loolu ak mu ne ko mën a may yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñu borom wax ni yow mën a da'u kulla unaasin bi imaamihim xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam loolu war naa daal seen te bu boobaa ka leen di bañ di leen naqari waaye sax bu leen mosal waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom ñu daal di sawaraat ñu jóg di fecc ñu jóg yoofu ñu jóg daan way jël noonu lay sëriñ bi nekkee ñoom foofu yi ba nim tuxoo Tuuba dem tuxoog sëriñ bi ci Tuuba jëm Jolof jóge Jolof te mooy Mbàkke Bari
dem ci tukki géej gi tuxu gi dafa am ay sababu zaahir am ay sababu baatin sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke bi sama sëñ Mbàkke bi sama nekk nee na nekk na ko ne ko li sabab sëñ bi tuxoo Touba sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Touba ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit tuxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Touba ñi doon tarbiyewu daal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñi jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñii liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu ñii di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëggul ñu jaxasoo biir loolu ñoom ñii di kër yooyu noonu ñii di jàng ñii di bay bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom loolu benn la ba ca desaat mooy dafa amoon cofet lool ci aji moom sëñ bi ak siyaar ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñu daan waxal waxi biir wax na leen mbirum aji boobu sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibi gànnaar yi Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan yoo xam Muhammad ibn Hamd al Abhami wax ni sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana moo koy jël nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug aj mi rek nga ñëw balaa at mi jax nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow ñu aj nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi ne ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un muy coow yu bari rek suñ bàkki bu sa neen nag bi loolu amee fër jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëgg aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi suñ bàkki bu sa neen daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññeekle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñi jàng ñeneen ak ñeneen ñi des xàjjale mbooloo lii tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saare dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñuy jàng ñooy liggéey ak loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdourahman ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu ñu sos buñ faa yóbbaale keneen ci njaboot yi ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal di ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi mu wax ko suñu mbàkk bi si mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot kilifa njaboot gi boo fee ñiy siyaare si di andi ay addiya bu ñu ñëw yam fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si ku ci mën a yegg si waaye ku ci mënta yegg si nga tey ko waaye loolu si xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu nee na ma ne ko loolu di xalaat bu am barke la rafet na incha allah nee na sëñ bi daal tàmbali waaj waaye nag ci suuf di waajtaay wax ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ñi nga xam ne dañoo sës ci moom bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama waajur muy nijaayam yëggagu ko sëñ bu sooy te boobu nee na sama diggante moom daf ci noppi woon rek daanaka daf ma koo bàyyee bu wóor mel ni aajowoo ma sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom loolu diis ci sëriñ bu soobee lool disaay gi mooy dafa xam
fiiroog buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wóote daal ak waa Kajoor bii mu nekkoon. naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom duñ joxe seen doom daanaka kon ba tey foofa wóote nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ku ñëwee di jël seen doom mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyeekoo ci ñaari côté yëpp doomi soxna yi ak caddu yëpp moo di ko takk loolu dañ doon ragal moom sëñ bi tere na ko waaye du tere rek jaxran nag dafa ko tere ci gaaral rek won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu yi ngir bëgg rek xelam dëpp won ko sew-sewi aada yi réew moom waa dëkk boobu muy Jolof mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppwut ak seeni aada ñoom waaye moom fekk na sëñ bi dogg lool rek comme ni nga xam ne noonu la ñu ci tasawuf yi ma ñu baaxoo dogu ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaanu tamit naka noonu dogu ci dara mu yàgg nga bàyyi ko nit ñoom xeetu murtat lañ ko jàpp daanaka dee sax lañ ko gën noonu la sëñ bi laxase ci weeru Sawaal ci atum bay sa sin te mooy 1312 dem Jolof noonu la àndee ñoom def ba Mbàkke Bari ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñu àgg Mbàkke Bari ndox amul loolu kon mooy sababu zaahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari mu des sababu baatin bi mën a doon mën naa am zaahir ak baatin sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sañcee Tuubaa wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti biir weeru koor ci atum bay sa si 1312 yooyu ni ko sëriñ Abdul Ahad nekk la def li'tikaaf ci Daaru Xudoos ci jàkka jooju si mbàkk ma bi wasalaatu defaroon da ko wax ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu niseeroon ca atum assasine mu waxee ni wax adharal xidmata ama jay sasi waxal bu ko admaraha min asasi liggéey bi ni nga ko feeñal ca atum jay sasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéeyal boobu yi ma noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow boobu yonente bi mu koy feeñu mi ngi ànd ak saxaaba yi ahlu badar nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret ci daan boole nit te tuur deret faat na loola ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faaw te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëgg lu ma la loolu ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbul samaan bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko waaye nee na sëriñ bi ni ko loolu di baax na lool waaye nag sama gis jël na lool te it ruu gi laa xamul lu mu attan waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko nee na foofee lu jaayante ak yonte bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu nee na yonte bi ni ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ne dara lu la naqari mun la fa fekk te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiskep ci lay jaar loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa dem Mbàkke Bari ba mu demee Mbàkke Bari mbir bu gàtt la fa am rek jaxase yi tàmbali ñu tàmbali ko jaxase tubaab bi ba lay xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar bañ àtte boobu ñu àtte ci fukki fan ak juróom ci yoru safar kon xam day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo
nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sa sin mooy fukki fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am. ci la génn gi jële fa am génn gi foofu ñu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni Sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp day mbirum bàtt moo xam ni zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. moo Sëriñ Bachir wax na ni Sëriñ Amsatu Jaxate dafa ko nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si booba gone la moom Sëriñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg. Sëriñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. nee na sama bàyyi ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun da nga faa bëgg a dem nee na sëriñ bi ko déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ni bàyyi woon na xel yoonu bi boobu te jàppoon na ko ndax mbirum baatu borom. naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam di raj rajloo di waj di coow kenn ku ne di ko sàkkoo jox cër bu àdduna loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu ko woon. Sëriñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murid mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gu mu bañoon buux buuxloo gi benn bis mu ñëw ci jàkka ji nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ni kenn du fa jage kenn du ma ci dimbali kenn du ma dimbali ci loolu incha allah ñenn ñi naan xaj na dafa bëgg a aji ñenn ñi naan xaj na daa bëgg a dem tukki wax ne wéet moom jot ci àll xalaat bi lu ñu am ko ci waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jubloon a dindi muy xaj na tukki bii rek la jubloon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi génn bi rek jigéen bi leen sabab bokk na si li mu wax ci ay xasida yi ci sababu biir yi moom sëñ bi sababu xaybati ya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wax na li sabab tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababu baaxir ak sababi baatin waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar. sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari la tàmbali ñuy liggéey kër gi sëñ Modou Lamine ne wax na fa ak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii ñu ñëw di buur la ci suñ kaw daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun sun suuf sii daanañ leen dégg nag daanañ dégg seen mbir daal ni wallaahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun te it duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii ci nii ñu mel duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si façon waxin mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ne loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari waaye loolu mooy yoonu yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi waaye loolu fiir gu suñu borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jàng jëm ci kenn ku dul yàlla sëñ bi ci doyloo gum doyloo yàlla ak wan gannaaw mbindeef wax na yàlla ni ko man huwa afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma mu ma gënal rafetal gu ma malaayika defal mbaa jinne defal ma ko mbaa nit defal ma ko li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani al bariyati hiya ngir yow su ma la ñaan la nga gàntal ma
loolu mooy jëmmee ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon bu dox diggante nit kañ rafetal ak borom te loolu dara jëru moo tax nee na ma ñaan yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal gu mbindeef rafetal jëm ci man moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika kon yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara du xeemem dara ci kenn ku dul yàlla waaye ci sifatul jalaal bi melow jalaal bi jamaal bi ci la ko sunu borom yi feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal yàlla ci ñoom ñaari melo yooyu noonu la nit yàlla ñëpp di dox rek yonente yi ci daan dox aw yàlla yi ci lañuy dox kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxee ñu ñagas ñii iñaane ko ñii jublu ko jaxase noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeetu sëñ bi sàkku fi rek moom délégation di ñëw lenn ci kàngam yi di ñëw di ko siyaar si waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme di continuer seen liggéey rek noonu lañ continuer seen liggéey ñu mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom ndax caddo yi fi jëkk a nekk yi fi nekkoon daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonu ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañ yor mënatuñ ko duñ man lu dul occasion ne ci jaxase yooyu jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi ngir ñu mën a am occasion bu ñu dekkee àll bi ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku mooy fee nag jaxase ko kii da leen a bañ kii nanguwute joxe li mu war a joxe diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko kopp koppal léegi mën na fi andi lu rëy rëy mën na fi andi ab guerre te boobu sëriñ bi daa bari ay bari mbooloo bari ay talib dañ koy ñu di ko màggal te teg ko foo xam ne mosuñoo gis ko fa teg kilifaam lépp ñu ko leer laal tubaab yi ñu ko nag seen kilifa bi bu leen digaloon ñu xuus kii gi sax dañ ko xuus ñaari bay mbiram mën naa lënt ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ ndax comme Maba Jaxu ab xeex la jihaad la woote woon Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar muy càll ak xare goo xam ni sax na fi lu mat téeméeri at jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci Saxaraa bi Nasiruddin dafa juddoo na rey ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islaam noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof doon Leclerc mu doon ko manqué ku tooy koo xam ni mbir yi du ko lijjantil boppam day jàpp ci lañ koy wax rek te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ni ak bari taalibe yi foo xam ni maanaam ku xamut mbiram rek foog nga ragal ko ñu daan dégg it ni mu woyee fale mbiri àdduna yëpp ku xamul dëgg dëgg mbiram foog nga ragal ko waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyee fale mbirum àdduna ak ni mu bañe ab xeex daan faral di naqarlu lool sax wàll yi nga xam ni ak borom xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay loolu daana ko naqar lool ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram waaye ña ko xamuti foog ñu di ko tiit rek waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej géej bootul moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi mu nekk fa dafa jaamu yàlla mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir lépp ak jaamu yàlla ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes te loolu laabiire gi mu laabiire Alburi buuru Jolof
ak lam jëkkoon a laa biir Lat Joor ma ko fa jiitu woon ab tegtal la ci bu leer ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp ñu jaamu yàlla bu bàyyi yàlla dana la may lu gën li leen sàkku Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu ba noppi joxaat ko meneen misaal ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii de ñu ma leen mel misaal yi ñu ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare di leen di sonn lool ci dund di ko raay ngir bëgg xayma am xaymatu lool ci mu duuf waaye xar yi dof guñ dof mujj ñi dañanteeg moom di ko tere ñàdd bi defe ne ñàdd li mu leen ñàdd lay sàkku si kooku muñ gamuy muñ ci dañ googu ñu koy dañ lu dara lu wees rek di ko waaj xam ni am na bi sàngam mu soxla bu ci àggee mu am lu bëgg daanaka noonu la joxal misaal ci tubaab yi tekkeeral gi ñu tekkeeral man duñ mënoon ñëw ni kirtim lépp nangu ko ba noppi di tey lépp dañoo bëggoon a ba jàngat réew mi ba xam ko ba xam ni ñuy doxe képp waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ko ngir ngànnaay yaag nañ ko waajal la lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñaw ak xelam dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àdduna la yoon yu daan xëccoo képp sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee nii ma leen wax rek dema ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ci kaw kooke kon mu wax rek lay këpp noonu la biiram meloon waaye nag yàlla mooy def lu mu bëgg na xuutal ay sabab rek bi lekk larka moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar ay gouverneur boobu ku tey la deewul jekki-jekki rek ni sabax ci mbir waaye dafa dem ba am luy nuru preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof ma Abduloo ku ñu wax ma Abduloo daje fa ak moom Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci kuy tudd diw sàngam sama kaase léegi ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la waxataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko am ni ko anam moo xoon ndax baax na bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy essai ci la ko tamponné ci aw kayit fexe ba lem kayit woowee yóbbu ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag ci la bind ab bataaxel boo xam ni dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam ba wan ko ni daal ba yóbbu wàcc ndax ñun jihaat moom tax a jóg loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér dañ li ñu koy tuumaal dëgg la léegi bëgg naa jihaat ngir moom yor na aw këyit wuñ tamponné te bind nañ ci trop loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal mu yabal borom daaru moo doonoon rakkam di loxoon di jooram mu wujjil ko waaye ci li sunu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkiloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi ndax sëñ bi loolu def def waaye ak woye faram àddina la du siggi xool kenn bi mu dikkul nag maam Thierno dikkal leen buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon li ma doon wax nag kon dëgg la daal di mer daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sakk wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am ndax jàpp ndax di am na lu ñu jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk loolu waaye sëriñ bi yëgu ci dara bañ leerale ko noonu nee na mu wax ni xamoon ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel ngir mu leeral ko
commandant Louga boobu ne ko ngànt rek a ko téye woon waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw waaye buñ sonal seen bopp buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay ndax fii aw ay amu fi ab xeex it amu fi borom Daaru dem fekk leen jeewal sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom Daaru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi daal di wax làpputoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom borom Daaru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax nee na ma xam lii moo sabab lii lépp li xew lépp lii ko sabab nee na ma woolu ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ne ko dafa tuumaal ki doon interprète mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko nee na commandant bi da ko bismillah ni ko acca nee na bi ma ko leeralee ba mu ko leeralee ba mu dégg ko la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ ma gis mu daal di kanam gi soppi ko nee na mu ne ma li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii ne ko ginnaaw noonu demee kon du ma ñëw waaye fii laay sax léegi nga dellu ci sa mbokk léegi jox ko bataaxal bi pour mu ñëw fii ëllëg daani ko léegi mën ngaa ànd ak interprète bi li pour mu won la yoon waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk borom Daaru nee na rambaajkat bu mag boobu bi mu xamee ni xam naa mbiram dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatu ngir bëgg daal waxtu yi wees waxtu yi mu war a wis wees ngir leneen lënt am ci lënt man la tax mu yeexantalu di tayal ni ma nag léegi tàngoor yi mënu ma ci def tàngoor yi mënu ma ci def da ngay xaar ba kër gi sedd nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti muy ma léegi du ma dem ci réeru ma te boobu reer nee na kenn taale ko nee na ginnaaw bi muy ma damaa gëmmantu léegi daal dama bu fekkee da ngaa yàq ni ànd ko tuuti mu ànd yow ginnaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokk yoon yu ñu war a jaar borom Daaru nee na bu boole ma benn waaye ba noppi dénk ko ci suuf mu réeral ma ci lëndëm bi waaye say borom Daaru ak ko jàpp ndeem ak mu dalam lépp nag dafa am ñaw boo xam ne kenn mënu ko wax borom Daaru nee na ma xam nag mbirum waa ji ma daal di koy bàyyi daal di sukkandiku ci biddiw bi daal di jublu rek seet biddiw boo xam ne nett dafa tim mbàkki bari googu sëñ bi nekk ma jawal ba booru njël laa fa àgg ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba bagage yi takk na ko ba mu wër taalibe yi yëpp ñu ngi dajaloo war a yenn bagage taxaw ñu ngi taxaw ñoom tam nee na bi ñëwee mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def nee na ma wax ko li xew nee na bi ma daat na àggal mu dog ma ni ma mbir mi lënt na te tilim na tilim joo xam ne aajana saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole waaye nag andil ma fas bi rek nee na ma andi ko fas bi mu daal di kon dénk naa la yàlla li nga xam ne li ñu ko dénk du sànko kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi njaboot gi it ñu ngi noonu ci sa loxo kon mën ngaa nekk fii li fekk ñu ngi mën a nekk boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu Bawal boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sañc Touba wala fenn ci sañc yi ma sañ fa rek wala ci neex nga tànn ko sañc fa daal di war jëm ci ñoom ànd ak jox ko lépp sunu borom tabaaraka wa taala nga xam ne lépp ci loxoom la nekk jafandu ci alquran ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag mën nañu àdduna fa la ko tàggoo nit ki mboolem rafet la dañ ko daan jox ginnaaw bu mbooloo ñëpp fàq ci sëñ bi mu mel ni rasulullah wax baabul la baatu na fi rahma wa zahiruhu min qibali al-azab kaw bi ñu day mel ni metti loolu mel ni àdduna daf ko wut si woon ginnaaw bi ñu wéer ci ndox fukkee képp laa dem waaye nag
lu naqari murid yi ci bis boobu rek neex na ahlu Badar ñoom ndax ñoom bis bi ñu tàggoog ñoom rek ñu daal di jaxasoo ak waa ahlu Badar ñu ànd ak ñoom muy malaayika yi nga xamante ni ñoo jàpp leen tam ca Badar loolu ci lay waxee ànd boobu mu ànd ak ahlu Badar ci liggéey boobu ci lay wax ne asiru mahal abrari xiina asiru wa zannu ida hunaaka asiru man maa ngi dox ànd ak lu baax yi ca dem mooy dox waaye noonu yi ñoom jàpp nañu maa ngi ànd ak jàpp ni sama asiru mahal axyaari lillahi bil nabi wa maa li gayrillahi aawdu masiru muy sama dox ànd ak tànne fi jëm ci yàlla ci daraja yonent bi wala boog ci tax am yonent bi waaye mosuma dox mukk jëm ci kenn nekkul yàlla